Soxna Diarriatou Sow ñu gën ko xam ci Fanta Seydi de la série Famille sénégalaise. Fanta Seydi nag tey moom lañ leen indil bëgg leen wax nan la def ba joué ci série boobu di Famille sénégalaise nan la def ba liggéey ak waa Pikini Production yéen ñi bëgg a xam jaar-jaaru Fanta Seydi topp leen ñu. Fanta Seydi nag mi ngi juddoo foofu ca Grand Médine fa la yaroo fa la màggee fa la defee léppam mu teel a ñàkk waajuram wu góor ci atum 2016 waaye nag mu des di nekk ak yaayam waajuram wu góor woowu nag nekkoon na xaritam lool ba tax na foo ko tuddee rek Fanta Seydi ay rongañam dal ci dënnam ngir papa moo nekkoon complice am nekkoon xaritam lool di sottanteeg moom ay xalaat ba tax bi mu fi jógee mu manqué woon ko lool. Fanta Seydi nag jàngul théâtre musul def formation ci wàllu théâtre musu ko boole sax ci ay programme am jaarul benn Arcos du Arcos bu Pikine du Arcos bu Guédiawaye waaye tamit du Arcos bu Dakar Fanta Seydi nag li ko dugal ci théâtre dafa mës a defal waa Pikini Production benn spot waaye spot boobu nag benn magam bu jigéen moo ko boole woon nag ku ñuy wax Tafa Sarr moomu nag moo ko boole woon nag waa Pikini Production mu defal leen benn spot ginnaaw bi mu leen defalee spot boobu nag ginnaaw gi ci lañ ko woowaat ngir mu joué ci série boobu ñuy wax Dikkoon nag nekkoon benn série bu neexoon lool nga xam ni dafa marqué woon sénégalais yi ba nga xam ni saa yu mosaan commencé mbedd yi da daan wéet ñëpp dem di seetaan série boobu nag ci la Fanta Seydi njëkk a feeñ marqué si empreinte am joué ci rôle bu ama am solo bi muy soog a ñëw Pikini Production nag mettiwul woon ci moom dara ndax fekkoon na fa ay gaay yu baax fekkoon na fa ay gaay yoo xamante ne ay nit yu woyof lañ ku mel ni Tafa Sarr ku ci mel ni Aline Ndiaye bi nga xam ni daf leen a yombalal liggéey bi ak Chérif mi nga xamante ni moo nekkoon ci wàllu réalisation bi Chérif moomu nag moo ko doon jàppale sax ci yu bëri ci wàllu jeu d'actrice naan ko nii ngay def daan ko ci jàppale ba mu mën a jouer ci série boobu di Dikkoon duggam ci série boobu nag di Famille sénégalaise nga xam ni moo tax ñu xam Fanta Seydi duggam ci série boobu nag lu jaar yoon la ndax bi mu ñëwee jox nañ ko fa muy incarner rôle bu am solo muy mbindaan ndax Marlo dafa amoon ñaari soxna te ñaari soxna yi taluñu ko waaye moom Fanta Seydi moo nekkoon mbindaan ci série bi daan toppatoo Marlo daan ko defal li mu bëgg ba Marlo dem nag ba mujjee barde ci moom loolu nag tekkuwul ni jànk yi bu ñuy liggéey ci kër gi dañuy forcer benn relation waaye liñ fa bëggoon jàngale mooy yow mi nga xam ni yaa ngi sëy am jànk teewul ngay toppatoo sa borom kër di ko nabee ndax góor moom xale la rek ku koy toppatoo rek la xam loolu nag moo waraloon Marlo dem bi nga xam ni Fanta Seydi moo nekkoon jànk bi daan ko toppatoo jabar yi toppatoo wuñ ko mu demoon nag ba mujj Marlo commencé di nekk ak Fanta Seydi ba mujj sax defoon ko soxna Fanta Seydi nag nekkoon koo xam ni ci série Famille sénégalaise soxna bëtóor moom rek la tegoon muy nit ndax am na fulla am na fayda te du daw coow looloo waral soxna bëtóor moom rek la ragaloon Fanta Seydi nag ñu bëri ñuy wax ni dafa ñàkk kersa wala dafa nekk nit koo xam ne dafa tëju waaye déedéet Fanta Seydi nit ku ouvert la waaye nag nit ku am caractère la am caractère boobu nag moo waral ñu bëri foog ni dafa nekk nit ku tëju déedéet milieu théâtre moo laaj loolu waaye nag milieu théâtre boo ci nekkee foog nga am fulla am fayda bu fekkee bëgg nga ci avancer ndax rôle biñ lay jox du yow waaye nag théâtre noo ci mel rek réalisateur bi ak scénariste bi moo la ko def loolu tekkiwul dara ak ni nga mel dëgg-dëgg Fanta Seydi nag jigéen bu am jom la ndax bu nekkul ci tournage yi mu ngi ci butigam boobu nga xam ni ab cosmétique la muy Misra boutique cosmétique nga xam ni magam bu jigéen boo ñuy wax madame Ndiaye moo ko jox ngir mu koy gérer lu bëri sax day def ay live ci TikTok bi di jaay ay produits am ba tax na ay clients yu bëri dañuy ñëw foofu noonu ci live am di jënd ay produits am muy cosmétique boobu nga xam ni moom lay yor bu nekkul tournage rek mu ngi ci bitigam boobu Fanta Seydi nag ginnaaw Pikini Production gisaguñ ko ci maison de production bu Marodi waaye gisaguñ ko ci maison de production bu Evenprod waaye nag war na fa mën a jouer ndax Fanta Seydi am na jeu d'actrice ci kàddu waaye am na jeu d'actrice ci ay gestes kon war na mën a jouer foofu noonu Fanta Seydi nag théâtre bi dina ko ubbil buntu yu bari ndax xam naa ne du yàgg dara mën nañ ko gis ci ay publicité waaye du yàgg dara mën nañ ko gis ci ay clip ndax am na taar lool tey nag Fanta Seydi lañ leen indiloon ñu koy ñaanal yàlla may ko carrière bu rafet may ko carrière bu gudd bañ koy gis ci yeneen maison de production ak yeneen production yu gën a am doole yi mu nekk kon nag tey fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon incha allah ak beneen actrice